Demo, get to go again. Why are you so different? You're kidding me. Kid, don't say that. Oh, we saw my life. Well, why are you? kay daara yi yow bandoo sa xamoon nga ni door ci yow xa bàyyi dafa nag rek bu dóor xaalis bi nga sàcc indi ko yow naa mu bañ ndayaan xaalis bi nga sàcc indi ko waaw indi xaalis bi nga sàcc da nga xaalis indi xaalis bi nga bàyyi sama loxo waaw maa ngi ko ma wax si yaa ma gaañ fàtte naa la kay da nga fàtte ndayaan baal ma ah dara Pape Malo mu yaa sàcc xaalisam waaw Pape Malo Malo mënuñu dem leen ngeen cotisé ko waaw ñu ñëw di nga cotisé nga bëgg ñaa doo yow Famara moo ma sàcc xaalisam. nee na yow yaa jël enveloppe te enveloppe ci Allahu akbar. ci lañ yaakaar pour korité ñu ngi toog ñun tan digg ñun ñëpp préparé ku ne wax ni ngay jënd ginaar yeeg tissu yeeg ñaw yeeg lépp ci lañ ko yaakaar nga sàcc ko sama xaartum bi ci laa ko bëgg a jënd waaw yow Famara dina teg di ta xamoo teguñu dégg yaa ko teg di la dëgg la kay jox ko day waxul dëgg moo dama gis Famara saa jox ñu enveloppe bi ñu yóbbu ko bu fekkee yaa ko yor mënuma yow dama xamee sàcc ah déedéet Pape Malo ne dala fekk nga ànd ak Pataas Mbaye ngay raag ak moom waaw ne fi mu attee fi mu akulaatee suñ ko sempee day waxul dëgg man dinaa sàcc maa toog fii kay loolu jaaxal na wala yéen dana am xel Famara xam nga kay doxal waaw Sorolaay Sorolaay lu am fa la koy yóbbu doo baax na dox Sorolaay xadi laa ko gisu bëkk dem xale nga ma gis wallaay lu am si doom jabakan bi la koy yóbbu Sorolaay lekk na xaalisam moom set bëgg dem laa xorom waaw mu génn mu ne ko sama 35 000 bu ko fàtte ya mu ne ko waaw da ko mbaraat mooy xamoo yéen dëkk ñee maanaam waaye xamoo leen ko fan yii passé waxu leen xaalisu boisson dañ kaa sàcc waaw wax na loolu loolu dëgg Sorolaay la ko jox jox ko ñetti butéelu boisson dégg yaa ngi dégg ba pare mu ñëw fii di yuuxu di jooy naan dañ maa sàcc ba pare mu ne ndaaya maa la ko ji yow la ko ñu gëm nañ la doo sàcc yow gëm nañ la garaaw ku fii baax bu jooy bul jooy garaawul bu garaaw daan fii moo tax nit ki erreur waaw dañ ci rey nit waaw xam nga kii su ma ñoon toj bopp bi di mu dee ndakate heure la maa la ko mbaree ndaaya ñu bari xanaa xamoo ñu ngi leen di jàpp ci kaso yi defuñu dara dañ leen di jiiñ rek ñu si mel man am sorry bul jooy fils bul jooy I'm yow sorry. góor yàlla nga am sorry mu jooy waaw waaw allo jaxasoo dafa toj réew mi toj yii war a tëj police waaw jàpp mu ne wax dëgg yàlla yow da ko la yii war a tëj si kaso bi waaw jàpp mu ne waaw waaye naan comportement daa baax wax dëgg yàlla ndax boo amee comportement bu salte lu xew nga def nga ñàkk a def nañ la koy gi daan yow la ñuy wax yaa ngi nii xasoo comportement bu rafet maaleykum yow bien comportement yow merci yow merci comportement bu baax nga am merci yow merci kii comportement bu baax la am waaw ok kon du ñu dem léegi waaw defe naa mënu waaw ma am na koo xam ne waaw si commune bi waaw yow koo bëgg ba waaye moom dama ragal kala daf la ragal xadi ba xarit kaba xadi ba xarit xadi booy rakk xaadim garga bi xadi booy bi dëkk fii waaw mooy rakk xaadim garga mooy borom tax di mool yi waaw kooku gan la ci koñ bi de dégg naa gan la ci koñ bi boobu mboorul de mais nante la fu ñëw gane si waaye xoolal dama ragal mais man dama ko bëgg xaw ma lu tax mu ragal ma France sama waay la sax kooku sa waay këram laa seetloo kon kay leen
korite dina kooku moo sax nga mu yónni ma bonbon maa ko ma am nga sama junni waata baax yàlla jox ma ko ma ko ko man kooku sama waay la de am nga waaw xuma kan di maa ko xam sama waay la waaye mënu ma la am nga sama junni jeex na bu dee dama may nax sax baax na naxuma la acca fees xaaral ma yow booy bi xam nga booy bi baara ngay sotti doon jóg do xam waaye booy bi dina ko mën booy bu fi tëdd baara jubóo baage pourtant doon na mu yónni ba gën si booy xadi waaye xam naa ne xadi ko napp ma Modou Mbène mooy sama xale Modou Mbène man Modou Mbène Diop moom men de fi ma xam mere man mi du ma ko wax mu jox la dara boo ko waxee loolu du la jox boo ko ñaanee 1000 francs mu la may 500 Modou Mbène doomu Dame Diop la xam naa ko Modou Mbène Diop doomu Dame Diop la xam naa ko bëgg a dee ma nga Dubaay mi ngi Dubaay Modou Mbène xool kii bàyyi kii enveloppe nga yor de te ñun enveloppe la ñuy wër Modou Mbène di bàq seetlu la am xam man enveloppe la ñuy wër te enveloppe nga yor li kay san caaxaanoo ko jaaxal mo mbëggeel jar na chami mbëggeel Anta Ndiaye waaw moo jox xaalis bi Anta Ndiaye rakk Modou Mbène la waaw Anta Ndiaye xam nga waaw Anta Ndiaye moo ko jox waaye zoo ak a nay Mansour may dara daamagul léegi Modou Mbène waaw Modou Mbène xaalis bi bu la ko yàq waaw yéen booy bi na nangu rek ok li si neex man dinaa ko rek ñaari ba ban moo ëpp ñaari yëpp tolloo kon daa ji man ko dafa nank ko yow yi fi jàng gi fëgg waxuma gaaw xaw soni baa ngi di sax waaye wax na nga bës rek si biir sone lu tax loolu day soni moom mooy ne da lay tijjel pour loolu la waaw pour loolu la soni pour loolu la waaye li def nekkal nit Malick Coumba ma nga yaakam dégg non da ngay civilisé waay yow ça va ñun la ñun la jëndal booy salaamaaleykum maaleykum salaam. ça va Félix Ça va? ça va bien Ça va bien. waaw Cheikh Khady ah waaw. naka mu naaj Ça va? yaa ngi ci jàmm man ma Si jàmm kay. la ma see xadi man moom ñooy waxtaan moom mooy Khady la tudd xale kii sama frère la Ah, sa frère la. sama sœur la Malick Coumba sama sœur la Ça va naa def? ça va yaa ngi Yaa ngi si jàmm? na ko yore war Ça va? na ko koor Sant. na ko tey Ça va nii rek. naa dafa ko tëdd ak yow yi Sant. xam naa mi ngi metti de Yaa ngi si jàmm bu baax. ok Naka koor gi? koor gi mënu ma naka koor gi naaj koor gi naaj nice kay ñu ci kaw mais léegi mu jeex jeex na ba pare ça va bien Ça va bien. waaw babaam nga dee rek moo ko rek ma bu jëpp nga may ma dee ko ok fii ok ok c'est que sama sœur la wax la ak moom Waaw amul benn problème. ça va Ça va bien. yaa ngi ci jàmm Maa ngi si jàmm kay. boy ñoom dañoo xaw a comprendre quoi xam nga dafa di ci wér yi tuuti fan yi ñu ngi koy traité rek mais nag léegi mu tane d'accord pour D'accord. en cas de conséquence li mu fiy wax yëpp bul ko topp Amul benn problème. oui mais yaa ngi ci jàmm rek yow Maa ngi si jàmm. oui Lu waraloon tànk yi? ah tànk moom yomb na yomb xam nga rek gis la bëgg la loo ci xam Je ne t'ai pas bien entendu de. ah Je ne t'ai pas bien entendu. loolu mooy lan Xanaa jàngoo? man déedéet tuuti rek Dégguma li nga wax. gis la bëgg la loo ci xam dama laa bëgg pour on ma va ak yow ñu sa neex temps yi bëgg a jeex sa temps yi bëgg a jeex ok ok fii Juuma. déedéet dama laa bëgg rek wax dëgg yàlla nga neex ma lool Xool nga ma xool sa bopp. ah bëgg ñu neexal ko rek rek fii Yow noo tudd? man nimbe Man Numbe. waaw Ok, c'est bien. ah Waaw, bëgg na ma bëgg naa la. wax waay Billaay. waatal Billaay. Yow moom xarañ nga di. waaw préparé Ah. ko tegi dafa bëgg mu neex ñu dem marché def ay achat def ay on va sa temps jeex sa temps jeex ah yow dégg sa temps jeex D'accord. wax moo ko wax moo ko ok fes na ko waa Ça va? kan ko Maa ngi sant. mënu ma neex wax la gis la bëgg loo ci xam mi ngi reede bul wax li ma wax yow waxal sa waxi ah wax la wax bopp waaw ok
man ma wax naa li ma wax waaye nee na wax sama waxi bopp nee léegi sama waxi bopp mooy gis la bëgg la loo ci xam baa la raw yaa ma raw gis nga waata billaay maa fi la dàqante ba nga raw ma sax ba pare yoon la jaaroon ba nga may raw ci yéen sud bi yoon suuf waaw ma gisuma la de ay ma bakk yaa gisuma la man de gis naa la pourtant bëgg naa ñu génn maa yow ñu génn waaw dañuy génn lu neex su la waadal lu neex sax mos naa dawal sa kaar gi Hmm, sa kaar gi mos nañ kaa dawal sama kaar gi waaw déedéet ki ma su ko dawal joxal maa la ko moom dawal kaar gi amul benn problème na lay neex bakk yaa la bu ma ko dawalee dama koy dawal jaar mboora may la nga escale bakk yaa bu escale ba yow lay wër dama koy dawal ba caaroy ma droite Hmm, may ko mu sedd ma koor première la neex maaleykum ba lu neex la may def Sares yow def lii waaw yow efficace nga de waaw noonu lañ ma tuddee ah kan papa moo jum naa maa la ko mooy efficace laa tuddoo efficace nga tuddoon waaw waaw moo taxit bakk yàlla jàpp daal maa bëgg nañu live live lu neex ñu live lu léegi neex korte gi ni muy demee ko teg waaw man na bay waaw nee na koor teg nooy demee sama diggante ak moom loolu may laaj sa diggante moom wala sa diggante man sama diggante ma kaay laa ko rek maa kii kan nga ci gën a nopp yéen ñaar waaw yow moom yaa ngi mel ni cuuju fuuta ay cuy wuuta kay yow ndam naa la man waaye sa boot bi moom neexuma dara foog nga changé style garaaw amul problème loo bëgg yàlla nay jàmm ba bëggee xam watu ndew kon jeex na ak ca fees kon kon ma ki nga nag waaw sama xaal duma la ko jox ah kon da nga jox xaalis di ko korom bakk yaa na ba man cuuju fuuta laa sama junni joxuma la sa junni bakk yaa dem ma ci sama junni doo kii bu ma joxu yàlla bu ma dajeeg Cheikh Diop may àjjana doo jot tus dara doo ko jot bakk Cheikh Diop may dem ma fii du sama dugg junni du génnaat dara munu be waaw sama jox ma sama junni du la jox dërëm du la jox dërëm demal fële ah fii waaye sama junni Ay, waaye mala. sama junni joxuma la xaar ah yow bari côté lañu foo jëm place laa doon ne dama doon doxante nan dem dama koy jaay junni maaleykum yow dama koy jaay maaleykum dama koy